maa ngi leen di ziare bu baax sëñ Modou maa ngi lay ziare bu baax di bëgg lool seen teewaay fii ci suñu bis bi nga xam ni waaw ginnaaw màggal Touba bis bi mooy bis yi gën a rëy ci ñun ndax mooy suñu bisu bopp ñëw gi ngeen fi ñëw nag ngir jàllale image yi ak li xew ci bis bi ñu ngi leen ci sant bu baax te di bëgg lool di leen ci ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di kontaan bu baax a baax. sëñ Khadim balaa ñoo wéyalee waxtaan bi rek dañoo bëgg tuuti rek nga fàttali ñu lan mooy taarixu 17 avril bi. waaw 17 avril moom mën naa ne sax sénégalais yu bari léegi xam nañ li ko sabab ndax boo ne Cheikh Béthio rek kenn dootu ko laajte ci àdduna ndax jëfam yu rëy yi mu jëf ak li ko Serigne Saliou defal te muy loo xam ne nii lu jafe la lu gëj la ci yoonu murit mooy li ko Serigne Saliou seexal defal ko may yim ko defal tofal ko mbooloo defal ko loo xam ne nii xel mënu ko jàpp lépp dañuy sant rek ci li nga xam ne moom la suñu xel mën a jàpp li ñu mën a expliquer waaye li ko Serigne Saliou defal lépp mënee su koo sax xam ndax Serigne Saliou mas na ko wax benn kilifa ndax kooku dafa ñëw ci moom ne ko cheikh bi de nee na defal nga ko nangam ak nangam ak nangam Serigne Saliou li mu ko tontu mooy moom de li ma ko defal lépp sax mënu ko wax. kon nag loolu mënee su ko expliquer lépp waaye li ñuy sant rek mooy li sabab bis bi mooy le 17 avril 1946 la Serigne Saliou jëmoon benn dëkk bu ñu naan kër Cheikh Madiop boori Taset romb ko mu doon tout tànk ànd ak magam doon bay nekk ci ay tool bi ko Serigne Saliou rombee mu mel ni niñ ko mën a expliquer dafa def yi fi gone daw lang ci watiir bi ba sëriñ bi ci boppam moo ne kii dawal watiir bi taxawal mu taxaw mu ne ko neel ndongoloon na ñëw nuyoo bi mu ñëwee nee na booba sax ak murit lu xaw a raar la fii murit yi bariwul trop fii ci gox bi bi mu ñëwee ñu tàllal sëñ bi nee na dama ko tàllal sax benn loxo ndax booba xamul kan la bi mu ko tàllalee benn loxo sëñ bi laaj ko turam ne ko kee nga àndal kan la mu ne ko sama mag la sëñ Gille foo dëkk mu ne ko Taset mu ne ko nang ma fekk sa kër baay Isma Diouf bu ngoonee léegi nag ca ngoon ga ñu tàggu seen waajur bu góor ne ko dafa am benn sëriñ boo xam ne de Mbàkke la sant daf nañu bu ngoonee ñu ñëw fekk ko kër baay Cheikh Madiop nee na seen baay na leen ñooñu sant Mbàkke di ñu baax lañ kon mën ngeen a dem ñu dem fa fekk fa sëriñ bi mu jox leen reer jox leen ataaya donte ay tut tànk lañ ay magi taalibe nekk fa waaye Serigne Saliou jox leen wàccuwaay boo xam ne nii ci ni ko cheikh bi di nettalee da ngay xam ni loolu fekk na am lu sëriñ bi préparé loo xam ne ñun xamuñu ko woon ci lañ fa tëdd nag def yi fi gone nelaw fa nee na ba daanaka fajar nee na bi ñu yeewoo danoo tiit ndax seen baay dafa doon ku tànk jàppoon ni buñ ñëwee danañ am ay jafe-jafe waaye amuñu ci benn jafe-jafe waaye Serigne Saliou boobu moo bëgg am lu mu wone rek te faaw mu am ay sabab ndax yàlla lépp lu muy may doomu aadama da koy wutal ay sabab képp ku am alal nga ne ko ku la ko may danaan la yàllaa ma ko may ku am wér wala gudd fan wala leneen danaan yàllaa ma ko may waaye yàlla wàccul di joxalanteeg yow loxo ak loxo day jaar ci ay sabab day jaar ci benn xalifa wala benn ngañ fexe ba mu jaarale wërsëgam ci yow nga jot ci sabab yi nag moo doon loolu Serigne Saliou boobu lii la nam lii la bëggoon a def te mënta woon a ñàkk mu jaarale ko ci jëmm ju mel ni Cheikh Béthio 17 avril bi loolu moo ko sabab mbir nag booy sant yàlla da ngay sant fàttaliku lim la defal bam la koy defal fa nga toll woon doonoo woon dara meloo woon nen ak fi mu la indi looloo tax cheikh bi ci boppam jàpp bis bi mu dajewoon ak Serigne Saliou muy 17 avril Serigne Saliou jaarale ko ci soxnaam kuñ naan soxna Aïcha wax ko guddi ci ay nelaw wax ko daje bi boobu cheikh bi bëggoon xam ban bis lañ daje ngir mën koo sant Serigne Saliou soxna Aïcha moo gis bis boobu wax ko sëñ bi
ci lañ ko jàpp bi mu ko xoolee ci kii la xam ni tombé na ak jamono bi mu dajeek Serigne Saliou jamono duñ doon ruuj ay tool kon noonu la demee ñu ciy santaat bu baax a baax a baax a baax di ci fas yéene di ci bernde di ci sant Serigne Saliou bu baax a baax a baax ndax bu nu ñëwee ba dëkk fii rek Madinatu Salaam rek moom moo tax daje boobu moo waral loolu yëpp moo waral ku nu dégg-déggunu moo waral ku nu xam-xam nu lu nu am ci loolu lañ ko jëlee Serigne Saliou moo nu defal lépp kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. acca ñuy continuer ba léegi ak question yi. Khadim Diagne ana ban at la ànd ak Serigne Béthio ba jamono ji. waaw Serigne Béthio maa ngi ànd ak moom 2001. 2001 laa ànd ak moom ba léegi. tey nga njëkk a woy ci kanamam. man 2002 laa njëkk a woy ci kanamam. 2002 laa ko fekk Jannatu Maxwa fekk booba man damay jàng xasaayit. fekk ma demoon Gàmbi ma jógee Gàmbi ànd ak waa Gàmbi ñëw siyaar si ko Jannatu Maxwa bi may ñëw nag fekk gaa yi ma fi jiitoon di bind ay way bind ay taalif ay Racine Diop ay Babacar Aydara ay Ibrahima Diagne ma di leen déglu ma ne lii la war naa ko man ma wax ko cheikh bi ci boppam ne ko man damaa bëgg gaa yi ni ñuy bind ay way Serigne Saliou ma mën ko mu ne ma boo nekkee ci cant gi rek lépp dina la ci fekk lii la ma tontu bi ma delluwaatee Gàmbi nag ci laa commencé bind ay way bi waa Gàmbi di ziar si Jannatu Maxwa ci laa ànd ak ñoom ñëw ziar si ko Jannatu Maxwa way bi ma ko woyalee way yooyu daf maa dugal ci néegu boppam néegu biiram ne ma way yu ne dégg naa ko waaye nit musuma woyal lu dàq lii nga ma woyal billaahi moo ma ko wax te dinaa ko waxaat sama bàmmeel. kon su ma la déggee. woy doon woo ko. Serigne Béthio ko def ci yow. waaw moom moo ko def ci man. ndax doonu ma ko man ab giir laa. doonu ma ko dama doon ab murit bu bëgg xasaayit di jàng xasaayit rek. waaye doonu ma ko fenn amu benn maam boo xam ne nii day woy wala muy bind ay taalif. waaye moom moo def loolu ci man di waxtaan ak ñun di nu wax Serigne Touba ni ñu koy woyee. cheikh bi moo ñu daan wax Serigne Touba ni ñu koy woyee. xam nga tagg nit ak woy nit du benn. taggaate moom baax na. boo ko defee mën nañ laa teral. waaye bokkut ak bind ay woy yoo xam ne nii boo ko xooloon ci alxuraan wala xasaay di nga ko ci gis. l'islam du ko dàq dara du ko dàq. loolu cheikh bi moo ñu ko jàngal. loolu Serigne Saliou moo ko defal xam-xam boo xam ne nii. nee na xam-xam la boo xam ne nii leer la du xam-xamu jàng ay téere. man nga jàng ay téere te lem xam doo ko xam. ku la ëpp li ci yàlla rek da laa ëpp xam-xam. yàlla nag am xam-xam ci moom du jàng ay téere kese. jàng ay téere benn partie la ci rek. waaye yàlla boo bëggee am xam-xam ci moom. moom moo lay dimbali ba def yow nga yàlla rek doon sa yitte. boo demee ba am xam-xam ci moom nag mën ngay wax loo xam ne ku jàng ay téere non seulement boo ko déggee da koy nangu mais daf koy yéem sax danaan lii nu mu demee nii. loolu moo ñu ko defal. ñu ko ciy sant bu baax nag di ko ci sant bu baax a baax a baax. d'accord ça juste rek ñu daal di desaat foofu tuuti. ana lan nga yëg bi mu wéetoog yow ba waxtaan ba jox la ay kàddu ana lan nga yëg ju bis boobu. waaw xanaa li ma njëkk a am mooy mbetteel. ndax dama jàppoon ni dinaa jéem a sax bind ay taarif di way bu ma ñëwee mu may corriger di ma wala ma ñëw mu ne ma lii warul demee nii la war a demee wala nangam ak sangam. loolu laa jàppoon. mais damaa ñëw rek mu mel ni ku yéemu ci ni ma Serigne Saliou dimbalee cheikh bi daanaka mën naa ne musuma corriger ci ay way te ni daana bind way sax mu bàyyi mu sedd. doxee ak yow noo xam ne nii maanaam moom du toroxal kenn waaye dalay won ne rek li nga bind du xam-xam. wala mu corriger la ne la nangam ak nangam soppi ko loolu nag fàttalikuwuma fu mu ko defee. seereel ma ne ma yow boroom xam-xam nga. waaw yow boroom xam-xam nga te sa kàllaama dafa leer nee na man am tëgg yitteelu ma. mbumbaay yitteelu ma dara yitteelu ma xam-xam rek moo ma yitteel. booy way da ngay wax xam-xam boo xam ne ku ko dégg mën koo jëriñoo. te nee na ma yow bu ñuy tëgg sax du tere nit ñi di xam li ngay wax ndax sa kàllaama dafa leer. loolu moom ko wax. waaw moom noonu lay doxee. moom nekkul ni da ngay neex baat rek. wala nga doon daanaan rek. loo woy rek mu accepté déedéet moom da ngay wax xam-xam bu leer da ngay wax ci Serigne Touba loo xam ne nii
dara du ko dindi mu doog laa mën a déglu. moom noonu lay bëggee ay way loolu lay yéegee ay way. waaw noonu la demee. sëñ Khadim ndax day bind wala day dem ba studio inspiration yi ñëw mu commencé enregistrer ana naka nga koy defee. waaw man na damay bind xam nga studio am na ñoo xam ni xëy na dañuy dem rek bëgg a way rek. dem lu leen seen xel may rek ñu wax ko. waaye loolu dafa dafa wérul sax. ndax mën nga juum te doo ko mën a rectifier ndax bu xasee génn rek jeex na. pourtant am na ñuy génne ne ñoom buñ toogee studio mën nañu woy sax. waaw xam nga en général saa bu ko nit defee rek. boo dégloo woy wi rek mën nga am loo ci corriger. yàlla nag mën na mayal sax lu ne. dëgg la waaye ñun taalif yi ñuy bind foog nga jël kaye toog tëju di ci xalaat boole ko ndimbalul Sëriñ Tuubaa ngir mën a bind loo xam ne ku ko dégg. xam ne lii xam-xam la. waaw loolu daf ci am solo. mën nga bind it way woo xam ne da nga koy way pour nit ñi jóg fecci yëngal xam nga loolu mën na am waaye dafa am loo xam ne nii boo dee as gora da nga koy bàyyi xel. buñ la jàngalee def ci yow xam-xam. war ngaa fexe ba ki la jàngal boo ko gisatul tamit lépp looy wax mu doon xam-xam. ku ko dégg xam ne kii kat am na ku ko yar. waaw ñun looloo tax lépp loo xam ne ñu ngi ko ciy def dañuy tëju xalaat ko xool ko xoolaat ko bind ko doog a dem studio nga xam ne bu ñëwee dafay yombal lépp sax. ndax dem ba studio moom di xalaat loo woy boo ko defee rek erreur mën na ci am. waaw sëñ Khadim ana ban wëyam nga xam ne boo ko musaan yëkkati lu mel ni cant samedi wala ci baas yi sëriñ bi da ci daan dukkat ba yëg ci boppam ana ban wëy la ci sa wëy. waaw bari na sax nag. mais am na ci sûrement da ciy am boo xam ne nii da koy yëngal. xam nga moom dafa ma dimbali. dafa ma dimbali ba néewoon na ma am woy may woy te moom yëgu ko ci xolam. te li may wax nii ñi ma bokkaloon cant gi. xam nañ li may wax bu baax. néewoon na ma yëkkati woy rek te jógul dukkat ba mu jaaxal ba mu jaaxal ñu bari. ndax ni mu daan dégloo samay way la ak li ma ci daan wax aussi loolu lépp Serigne Touba ma ko dimbalee rek mais dafa am woy bu ma daan woy Serigne Saliou boo xam ni dama ko daan woy ci ak dal te saa bu ma ko ne càpp di ko woy rek sama xel dem ci moom. waaw sama xel dem ci moom muy woy boo xam ni non seulement dama ciy sant Serigne Saliou ak loo xam ne da koo bëgg muy jaamu Serigne Saliou. ak tamit wax ci melaw cantaakoon loolu moom doonoon na woy boo xam ne nii ba léegi sax vidéo yaa ngi ci internet bi di daw ma koy woy mu ànd ak soxna yi ndeysaan di ko dukkat mu doonoon woy bu ko neex yàlla xam na ko bari woon yu ko neex sax nag waaye boobu moom ñëwal ñu ci boobu spécial la woon ñëwal ñu ci boobu bi ma naan jërëjëfe Cheikh Saliou sant la war na Cheikh Béthio Mame Bambi Thiam jaamu Serigne Saliou jërëjëf Cheikh Saliou sant la war na Cheikh Béthio Mame Bambi Thiam jaamu Serigne Saliou Cheikh Béthio yaa tax ñu doon dëgg-dëggi canta kenn du fi tux kenn du naan du nu takki jaaro du nu taxawaalu bilaay du nu yalwaani jomb nanoo ñaan keneen yàlla la nu àndal canta kon boo dajeel muy sant yàlla sol lu rafet xeeñ lu neex jàngi xasaayit Cheikh Béthio mooy suñu sëriñ mooy suñu tiitër moom la nu àndal di sant yàlla Sëriñ Saliou maanaam noonu laa ko doon wooyee. macha allah waaw woy la wu gudd woo xam ne dama ko bindoon. bindi ko ci Sëriñ Saliou. wax ci ay melo yu Serigne Saliou. boo xoolee YouTube sax bokk na ci temps fort yi. mi ngoog waaw gars yi dañ koy kii lu bëree bëri. si exactement waaw noonu la demee. muy ba léegi rek comme li nga waxoon sànq. wax ci maanaam wéy gi am na dal. te am na dégg-dégg. waaw mi ngi noonu voilà mi ngi noonu di nga xam ne am na kii. mi ngi noonu sëñ Khadim ñu gis ne nag gannaaw bi Serigne bi mu fi jógee ci Zahir. ñu gis nga ànd ak ki nga xam ne moo di doomam sëñ Saliou ndigal cuun mu amoon nag ay polémique yu bëri. ana naka nga ko dundee woon loolu. waaw loolu de xam nga démb damay waxtaan ak benn mbokk taalibe rek. ma ne ko man murit laa. xaadim laa tudd. waaw man tudd ma beneen tur. xeeb sama tur. changé ko tudd xaadim. man sama baay xaadim la ma tuddee. ma màgg judd ci yoonu murit judd ci màgg ci.
ba toll ni ma toll xaw ma lu dul Serigne Touba ak waa këram xaw ma leneen te bëgguma sax xam leneen nag ndax loolu ci àdduna si rek li ma bëgg rek maa ngi koy am ci àdduna te xam naa ni ëllëg lam ñuy dencal moo ëpp ndax waxi Serigne Touba la kon bu sëñ Béthio làqoo ak nu yëf yi mën a demee rek man fu waa Touba jëm rek fa laa jëm bi Serigne Mountakha waxee waxam ju tedd ji mu wax jël ay engagement am mu yóbbu sëñ Béthio Touba sama xol sedd ndax xam naa ni sëñ Mountakha day la mu wax ne bi may wax ak ne sëñ Saal bi may wax ak yéen sëñ Touba rek a nekk ci man lii la sëñ Mountakha wax te loolu nag lu neex a comprendre la ndax sëñ Touba bi mu fi jógee ci saayir sëñ Modou Moustapha la dénkoon boppam laata mu fi jógee loolu mooy dox ba tey loolu mënees su koo effacer mënees su koo dindi te loolu rek ay dëgg bi loolu amee nag laa ne kon li sëñ Mountakha wax rek moom laay def ma ànd ak njabootam gu góor gi sëñ Saal ak njabootam gi te rëccuma ci dara ndax wax dëgg yàlla mel na ni daal ñi ngi yëg sëñ Béthio ci ànd gi ñu ànd ak moom ñu ngi ko ci yëg bu baax a baax a baax ñu koy sant te di ko ñaanal mu yàgg fi nag barkeb sëriñ Saliou. ana naka lañ la annoncé woon bis boobu maanaam bisub tiis bi ana naka lañ la ko annoncé. waaw bis bi biñ ma koy annoncé dafa fekk ma jógee studio sax. doon ñëw Madinatu Salaam. waaw fekk am benn woy bu ma doon enregistré woy bi sax fàtte naa ko nag. ndax yëf yi ni mu meloon ci man. ànd ak sama benn mbokk taalibe xalifa mi ñuy bàkkal xiin yi ñu jógee studio ñëw ba croisement Saly war a ñëw Madinatu Salaam ma dégg ko bi ma ko déggee ma jàpp ne ay rumeur la rek ndax dañ daan yàgg di wax yu mel noonu léegi la ñu tàggee nit waaye sama xel dalul ndax booba sëñ bi mi ngi ci tawat ji nekk France waaye nag benn mbokk taalibe moo ma ko wax ma xaw ko gëm waaye même pas 15 minutes sama téléphone bi di sonné rek ma xam ne nag kon yëf yi dëgg la muy loo xam ne nag lu metti la nag wax dëgg yàlla waaye nag booy dox ci yoonu yàlla xam-xam moo lay gunge ci lu bari sëñ Béthio mas naa wax sëriñ Saliou ne ko Mbàkke man de maa ngi lay ñaan asamaan su la tiimul bu ma tiim waaw maa ngi ñaan asamaan su la tiimul bëgguma sax mu tiim ma waaye bi sëriñ Saliou làqoo daa fa wettali koo xam-xam bi nu ñëwee moo ñu doon defal te ñëpp tiit daw wuti janatu sëñ Béthio moom xamu nu muy def waaye moo ñu defal moo ñu sëriñ Saliou du fi jógee ndax sëriñ Saliou laata muy làqu dafa am lu mu ko wax daf ni ko nitug yàlla day saa bu demee ba won la ginnaaw ci lay ëpp doole waaw kon nag du fi jógee ne ko nitu yàlla saa bu demee ba won la ginnaaw te mel na ku koy wax pour mu gën a góorgóorlu gën a am confiance ci liggéey bi ne ko ci lay ëpp doole ndax am na lu ko doon tënk ci àdduna dootu ko tënkati lu ko soob mën na koo jëfee loolu la ñu wéttalikoo rek wéttalikoo xam-xam rek waaye nag terewul metti woon na te ba léegi sax da nga koy yëg ndax sëñ Béthio moom day koo xam ni fi mu ñu féete woon moom rek moo ñu fa mën a féete nag wax dëgg yàlla bu fekkee dañoo wax rek te yàlla rek tax fi mu ñu féete woon ndax Serigne Saliou da ko may loo xam ne mayu ko kenn te kenn dootu ko am ndax ci saayir sëñ bi newatu fi ci saayir kon dafa ñoo féete foo xam ne nii loolu kenn mënu ko waaye terewul nag taawam bi mu fi bàyyi mi ngi dox ak ñun doxin woo xam ne nii dalal na suñu xel bu baax a baax. waaye ndax jëmmi Serigne Béthio marqué wu leen bu baax a baax. bu baax a baax loolu ku wéet rek wax te yàlla tax xam ne manqué na. jataay nga am ko sëñ Béthio toog ak moom loolu benn dara remplacé wu ko dara. est-ce que mun nga ñu fàttali sa benn anecdote ak Serigne Béthio. am na boo xam ni dama koy faral di noosoo lu bëree bëri. dama jóge fi dem di ko ziyaare ji janatu. ñi miin janatu miin foofu xam nañ kër gi ñu naan 30 ba. ma ñëw ñu ne sëñ baa nga 30 ba. ma dem bi ma demee fekkuma ko fa. ma toog ak ay mbokk taal bi bariwuñ di ko xaar. ndeke dafa dem ci Serigne Saliou. mu jékki-jékki ñëw. ne salaamaaleykum ay après timis bi mu ñëwee daal di toog ñu nuyu ko gars yi di siyaare bi ma agsee di ko siyaare
mu ne ma lee yow de yow boo teeloon na ñëw dañuy ànd. damaa demoon ci sëriñ bi siyaare ji ko. waaye kéemaan la. damaa dem siyaar ko nekk ci néegu boppam bi ñuy waxtaan nee na dongo yi nekkoon ci biir kër gi doon woy sa woy yi. mu ne ma dongo yi bu ñu ma masaan gis foofu bu ñu ma gisee foofu ndeysaan bu ma yoree xéwal dama leen di jox léegi nag dañuy woy yi ngir bëgg di ma ko bégale. nee na di ma toog ak sëñ bi nee na dongo yi di woy ba yëf yi xaw a foor ba sama waxtaan ak sëñ bi di xaw a kii ma jóg bëgg leen a arrêté nee na sëñ bi ci boppam moo ne ma bàyyi leen. ci la ma ne yéen xamu leen seen bopp sax yéen ne ma yéen da ngeen am tawfeex billaahi moo ma ko wax ne ma yéen xamu leen seen bopp barke Serigne Saliou loolu moom bokk na ci li nga xam ni marqué na ma nag ndax ku sañoon nag li ngay def ki nga koy defal won la ni la ni nga koy defal neex na ma barke Serigne Saliou loolu daal marqué na ma loolu jotaay yi sax bari na nag ndax xam nga jotaay boo xam ne nii dañ laa jàpp ci loxo nga toog Serigne Saliou jotaay gënu koo rëy jotaay gënu koo neex waaye boobu marqué na ma lool waaw dama koy noosoo ba tey kañ nga mujjee woon gisanteeg moom waaw cheikh bi nag dafa am loo xam ni moom yàllaa ma ko dimbalee mooy bi mu jóge fii ne day dem France di seeti ji yaramam man maa ko mujjee woyal fii ci réew mi waaw ndax ndeysaan moom dafa mujjoon féete Madinatu Salaam doon waaj nag pour dellu France saa bu ñëwee ziar mu naan leen mu naan waaw gars yi danaa dellu de ndax damaa war a xooli jiwaat sama yaram wi te booba sax de ci saa dafa mel ni dara jotu ko tane na bu baax damaa war a dellu xooli jiwaat sama yaram mi ndax day mel ni délai bi ñu ma joxoon pour ma xooli sama yaram sax weesu na man Serigne Saliou ma dimbali rek waaye danaa dellu nag ba bi mu joxee jour ne damay dellu bëgg naa ngeen ñëw siyaar si ma ñu waxtaan def cant yi ndax suba damay dem suba laay xëy dem ñu daje nag di ko siyaare waaw biñ ñëwee di ko siyaare ndeysaan mbooloo mi kër gi fees del bi ma ñëwee ba siyaar ko xam nga moom cheikh bi dafa doonoon koo xam ne lu mu bëgg a def rek en général boo ko xoolee ci kanamam da nga koy xam bi ma ñëwee nuyu ko ni ma nuyoo rek laa xam ni dina ma woyloo daal waaw ndax ni mu ubbile kanamam rek bi ma ko nuyoo daf maa topp di ma xool di ma xool di ma xool ba ma toog moom noonu la doon doxee gars yi sax nee nañ ma waaye sëñ bi day ni mu lay bàyyee xel tey moom kéemaan la siyaar yi dafa jeex rek mu ne sëñ Xaadim Jaañ woyoon ñu sëñ Saliou bu ñu noppee sëñ Saliou Samb waxtaan bala ñoo yeewee ko ci laa jóg damaa woy ba sonn ba bàyyi jox ko micro bi ci la jox sëñ Saliou Samb mu waxtaan loolu nag defal na ma ko ci la tàggatoo gars yi bi mu xëyee la dem France loolu nag defal na ma ko loolu mooy fàttaliku bi nga xam ne moom laa mujjee fàttaliku ci moom waaw noonu la demee. ñuy sant bu baax rek. acca kon nag ñu gis ne 17 avril bi ci lañ toll nii. tey di bisub 17 avril nga génneel ki nga xam ne moo di sëñ Sall Ndigal Thioune. morceau bu bees. ana noo num la dikkee ba nga génneel ko loolu tey. waaw loolu de dañu fas yéene di ko def rek ndax xam nga ndox du bàyyi yoonam. ndax sëñ Sall Ndigal kat dafa ànd ak ñun ànd bu rafet jàpp nu téye nu fonk nu te liggéeyam bi rafet lool àdduna sëpp rafetlu ko. sëñ Sall Ndigal musuma dox ba gis ku ko xaw a contre. àdduna sëpp ànd ak moom. ndax li ko waral mooy sëñ Mountakha mi ànd ak moom rek sëñ Mountakha mooy Sénégal mooy àddina. looloo waral saa su ne dañuy bëgg nan fan doon jaar ak baayam ba di fa jaar ak moom. moo tax ñu jéem a fësal jëfam ji di jéem a bind ay taalif di wax jëfam yi. waaw di ci bay sunu waar rek ndax liñ naan martu moom kenn du ko doyee dara lu dul daaj. waaw li mart du def tureel mënu ko de. li tureel di def martu mënu ko. waaw comme dañ doon woyal waajuram bu tedd bi. ba mu yegg si fii. dañ koy ànd ak moom rek yi fii moom continuité la sëñ Tuubaa ay mbiram ab taalam du fay mukk. te boo ñëwee ci pénc mi tey. di nga xam ne Serigne Touba ab taalam du fay mukk. Serigne Touba nee na bu ma jëloon bant bu wow bu ma ko jëmbatee dina jebbi. xam nga boo bëggoon garab da ngay dagg bant bu tooy ci garab gi jëm ko jëmbat di suuxat nee na bant bu wow bu ma ko jëloon jëmbat ko dina jebbi te nit ak jinne ak malaayika mënuñu ko yëngal mënuñu ko sempi. waaw kon nag
sampub sëriñ Saliou moom noonu rek lay mën a demee te sëñ Saliou ndigal noonu la demee moo yor mbirum sëñ Béthio ñu koy ñaanal mu yàgg fi di saa su ne nag fas yéene di ko bindal ay way di ko bindal ay taalif loolu daal lañ fas yéene. xanaa juste rek ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo sa kàddu yu mujj te tamit nga mayaale fans yi li nga xam ne moom nga yëkkati ci sëñ Saliou ndigal. waaw maa ngi santaat bu baax nag di ko ñaanal mu yàgg fi di nuyu njabootam gépp sëñ Xaadim Mboose sëñ Saliou mi daal di sëñ Saliou Suisse sëñ Saliou Seydina ak mboolem njaboot gi jigéen gi ñëpp rek maa ngi leen di nuyu di leen ziare.